asalaamaaleykum mbokk yi bismillah ci seen xibaaru météo yi di ko tàmbalee nag niñ ko gisee ci fan yu weesu yëpp muy tàngaay gu tar goo xam ne dana des ci biir dëkk bi rawatina ci booru penku bi dinañ ko gis ci biir leeral xibaar yi waaye buñ demee ba ci guddik tey gile jàpp bërset bi dinañ seetlu féex boo xam ne dana des ci réew mi rawatina ci booru côte bi li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru ba ci Petite Côte bi ak boori Casamance buñ jàllee ci leeral xibaar yooyu le dañuy gis ne asamaan si dana leer ci yenn gox yu bëri ci réew mi daanaka dana ami niir waaye niir yi dana néew ba nga xam ni daanaka jant bi moo fi gën a fës bu nee ba ci bëj Saalum bi nag rawatina booru penku bi foofu dana ami niir yoo xam ne dana jóge diggante Guinée ak Mali bu ñu jàllee ci prévision guddi tey bi température yi dana wéy di dal niñ ko seetloo ci semaine bi yëpp dana wéy di dal rawatina nag ci bëj gànnaar gi booru Ndar ñu ngi fi xaarandi fukki degré juróom-ñaar fukki degré juróom-ñeent ci booru Ndakaaru ñaar fukki degré diggante Thiès jàpp Mbour ñaar fukki degré benn ci booru Ziguinchor buñ ko seetloo daanaka ci côte bi li jëmee ci sow bi foofu la température yi di dalee bu baax waaye nag buñ duggee ci biir dëkk bi température bi dana xaw a dina tàmbalee yéeg ñaar fukki degré ak ñaar jàpp ba ñaar fukki degré ak juróom diggante diggu dëkk bi jàpp ba bëj Saalum bi waaye buñ nee ba ci penku bi nag température yi dana gën a kawe rawatina nag ci booru Tambacounda ñu ngi fi xaarandi ñaar fukki degré juróom-ñaar ñaar fukki degré juróom-ñett ci booru Kédougou ñaar fukki degré juróom-ñeent ci booru Bakel waaye fanweeri degré muy température bi gën a kawe dinañ ko nemmeeku ci guddik tey bi ci booru Matam buñ jàllee nag ba ëllëg niñ ko seetloo ci fan yu weesu yëpp jant bi moo fi gën a fës asamaan si dana ami tuuti niir waaye jant bi dana leer bu baax rawatina ci bëj gànnaar gi diggu réew mi ak yenn gox ci boori Casamance température yi nag niñ ko seetloo dana kawe lool nag ci biir dëkk bi waaye buñ demee nag ba ci côte bi rawatina ci booru Ndakaaru température yi dana dal bu baax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré juróom ci booru Ndakaaru ñaar fukki degré juróom benn ci booru Ndar fanweeri degré jàpp fanweeri degré benn digganteeg Thiès ak Mbour bu loolu weesoo nag buñ jàllee ci biir diggu dëkk bi jàpp penku bi nag température yi dana kawe lool ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré lu teg diggante Diourbel jàpp Fatick Kaolack ak Kaffrine ba ci ñeent fukki degré benn diggante Sédhiou jàpp booru Kolda mu ñëwee ba ci penku bi nag température yi dana gën a kawe ñeent fukki degré benn ci booru Kédougou ñeent fukki degré ñaar ci booru Tambacounda waaye ñeent fukki degré juróom ci booru Bakel ak ñeent fukki degré juróom benn ci booru Matam niñ ko seetloo ci fan yi weesu yëpp ak si Matam jëm Bakel foofu la température yi di gën a kawe mbokk yi nag ñu ngi koy jeexalee ak li jëm ci wàllu saytu nawet bi xool ni muy tëddee ci daanaka weer wi ñu ne muy mai jàpp juin ak juillet dañuy jot a saytu mooy que ni taw mi dana xaw a jëm ci normal à déficitaire daanaka dana méngoog liñ daan faral di am wala mu yées ko tuuti li jëm ci booru bëj gànnaar gi diggu réew mi jëm nag ba Ndakaaru ak li ko wër bu demee nag ba ci bëj Saalum bi jàpp penku bi mooy daanaka booru Casamance jëm nag ba ci Sénégal oriental bi muy Kédougou Tambacounda ak Bakel foofu situation bu normal lañ fay am situation bu normal nag ni mu ko waxee léegi mooy day méngoo li nga xam ni moom lañ daan faral di am lii moo doon nag saytu nawet bi ci diggante mai juin ak juillet di leen jox dig daje ba altine ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf